Nyune ecstasy, gao. Bukona nol kisu malambao. Drugs are almost free, gao. Da youth si bari di chao. Nyune ecstasy, gao. Bukona nol kisu malambao. Drugs are almost free, gao. Da youth si bari di chao. Lingala ni dupurio. Baiko. Inalataka Alexa sako. Baiko. Dusa harite dusa anando. Baiko. Isawe kuyaramga ako. Yo, Johanna nandulo nandulo mangi gao. Jina basa dahud madao. Yo happy PC. Full of energy, party pesubo dumo musanyaka energy. But let me tell you something, pills are no good. You will get nothing, drugs are no good. Smajele drugs si, melni lumay pese. Help man ke accident, rape ya kese. Siraburu huti endo dolo. Lemunumbriye mbono. Angana utu manandoho. Anampakile nyimen soho. Ama wari kanyange ngabo. Ama wari fanu ngabo. Asute ngako ime moho. Kemi keta ono hilun koho. Baiko. Lingai lani dupurio. Baiko. Inalataga leksa sako. Baiko. Dusa harite dusa anan. Amo luma lay haman. Man duma sa moram. Yow maale gena nek bandi. Lola lay haman. Man duma sa moram. Lola bunga hamko. Man maale gena nek bandi. Gis nga mam ni mala long mala large mala gëna staff corossé sama door buma dooré mur bi day bot yow neko bandi sax demal sa yoon soxlawuma wax ak fi kenn man lool xamna sa dara sénégal njaay biñu dégg dende njaay mu ngi ni tuti nga ci xam sax fani yeb man la déggal ci biir kër bi ya ngi turbali way sa waji ko jali xawon nga ko réy bes bu wunu dafa man lool yeb sax man lolou man duguma ci parce que nga man li mo nek second time bi mak yo ñu ngi yali day jaay yamba ak ñim koy jaayal xamna lepp di non wax yoy yeb lepp xamna non man yoy yeb yoy jaay as yoy ci souf waaw tuma yoy yeb tuma yoy yeb wax nga ko man ma la degal way man dama bëgg seko yow taranga parce que camara rek gambia non deglu ma soxlaw ma gambia ku fi ñew ñun jaam ak salam lañ xam ñam sa bi pare man sa dama bëggoon ñu wax sax man yow kula gi sa xamne yow comme yaangi benen level yow nandite nga yow ki muso xamna li nga seen digante xamna da nga lay ak muso wala sang man last time sa dama demone sa man ko dal ni hey yoro comme yoro mo la gina bat yoro mo la gina ya ko gina njol wala sang way man dafa dama bu ko tek kenen ci ko muso dori diga gaay dila wa asbaba de don lay bis boko maye far bis bo maye muso far yow billahi la la giñel hang holol bu fekke duma dag sa yat bi luma la waxati bu ko gem man affaire nak kesse la lay baye duma la man he billahi man mala gina man dama kanasu man laj ma gay si he way man buma man dem ak yow fofu nonu onda sang parce que man lay la ñan non man ñan la lay laj wa fatte lu man waral sa palmarès legui yow waral sa palmarès he man mo soko ñew wax la man sama palmarès he man bu nga na dem waral si yow nga he wa deglu ma bu nga na he ak yow de ma nekul physical he dama la jossi ndoy ci ciepe yu badi comme holal ñu dé nek Sénégal bi comme MV club holal ñu ginn graw Gambia bëppé yow muso ba way muso dafa ñu ma ngi am djégé mar bo xam nga du xalé du djé ci diga bi la nek da fa hess ko la ci wax ma ñaka su dama la ko jox koku holal man suma loxol la nek man ndoy yépp town suma loxol la nek ma doxane ko dedit mom mo la doxane daf la doxane bëppé mé la gis so ñewé gambia don ngay nek xolal yow lu mu bëgg rek moy yow mu tek ci jaamal ndoy ko mu da pepp da su la gisé yaangi ndoy yaangi baat ndoy bu ndoy la wala ndoy bu gat la bazar ndoy la xolal yow ak mom comme rak tak man xolal man nandit man dama xam man may baat man ma gis la xamné yow ndoy yow musu ki ci village bi la joggé way man baxuma ko bu nga ko tiyé dé waye ndoy bobu no su la gisé xolal yow daf la may xaliss bu pare mu def la ci jaamal
man ki nam mako non sax di mané man xamna lu ndo wi motax mané la xolal man du sangu quoi lolou moma gëna metti abram be xolal ndap après ñibi walé non du sangu xam nga lolou moma gëna déranger ci mira légui mu nak yow wi ay indi sem leen wala sax ma lila man lila ya ga gis ci yow may gis mu ndo bi da ngay wax ndo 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 rek gis mu ndo bi ana ndo bi tay ci goudi wa mu jox la appointment hein ñu dem ma yebula be ci kiram neeku ne dama la yebbu placer wala ma andi ko dama la be ci bir kiram be ci bir salam ma tek la fo xana wax day je amul jekka man la comme moy lool mom te mom ken na kon do nga dika so ne sa kër bi nga gën nga dem dika fo ma la jël way nak wante fani xawma nen lay heng xawma lan way da nga da nga tay dama grève sangu quoi exactly wa da nga tay nga sangu be pare so amuté lo sol man I can hook you up be pare I have non amna assemble bu lo designer. Yeah, I have assembled. I have good designer sprays as well that you can make best use of, right? Yeah, I love it. But hold on. Toras. Sundemi. Come. Just keep it cool. Oui. Keep it calm. Keep it cool. You know, keep it cool. Keep it calm. Be keep a top cool. man. Keep it top calm. Shutter. Yeah. Yeah. Toras. Darling. Because. Man, feel it. I'm feeling it. Keep it. Architecture. Man, the more you carry on, the hunger na. Did it? Yalla hamna. Yo sh. Jang, yalla hamna ni pour man. Chow jibo. Bokulo ci de barki restal lay bokulo ci de nga xalal tegon de asbab azo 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 wurni yalla nga xalal tegon dama tegon yow de ser lol dal tegon legui lay so xam nek neklo neklo nga ko man my bad man ye bad man pepere yow sax man dama la gis ma rit ring ma yow senegal xamna ne yow top man nga fofu nonu xamna do yeb ay triangle lele dañ may jël sax ñu yobuma seen kër dekkal ma parce que man ni nga ma gis ni sula ne sax suñu dem na passé tout hier nga yeb ko préféré mom du info bu yeb hier sax la yeb comme ci façon shop yi mu dënal la hier man lolu mala ko promise lay suma fanane ben yoon moy tout demé wax ma dekk xamna sama bokk ah tu fourni yalla yalla xamna senegal gay len jaay bu ñew wax mu ngi ni gis na ko sa kanam wallahi yalla content na ci yow de voilà waaw no jeh no kipina zip zip kay kipina ko kal na ha ñax ko nam su boba rek asu ma dem dekk keur gel bi ngeen xam ñew fi ni ku wax mo wan len ni len parce que lolu moma jaxalone fumay dekk azu pardon dominine ma laaj la dominine sa wadi ma ko don try dekk ci whatsapp am ay ngoy wo waaw dekk waaw bumay dem damay dem non wala ma jaar pharmacie am luma yobale nak ma fatih am ah mo damay ki tek na ko salo waaw be pare buñu jëm ko dede you not come tek na ko salo angale mu ne don bi yes slow don bi yes slow nako serlo ay toros you lovely ay toros yeah why kal na ha nya khonam yeah I don't toros yeah bang kanam ging ma jox tay din na koy gis ndana wolof njay mu la waxa de waxi mak duggu de way dina fanana ci alabité de da fay gudde way du fanam xam nga ñoo ñak deg wolof mo do baye wolof bi ta wax rek nana tay dama serious tay do ma waxa na suma wolof ni la ko wara duma ko waxa no tay mom gis na li nga ma waxe yeb ma ngi soga diko gis ci kan sa waxa bi nga ne yoro bu mu ñew fi ah yow yero tax nga melni tay yoro daf ma raya be pare mu baye ma ni yoro dama bëgg mu delu ci kër mu delu fan mu delu senegal la ban senegal yoro ki ma gis sa kër sa goro nga wax yoro du suma goro legi lu yaqku dafa yaqku be pare yaqku tere wun mu ñaka nek sa goro du mëna nek suma goro xam nga su neké goro da nga rew nga bari problème mu na nek goro way ki nga xam na ni problème mu dina ndéwo problème añu su joté mu xéx ak añ rer su ñëwé mu sagandé ya ñëpp ak rer way yow saganda yoyu non suma djumu daf la neexon saganda yé la neexon yow togo toguñ fi man ak yow ci bund kër gi
ñena ma yoro yow sa bo waxe mu saga sa nday du non nga ma wax wala laas koku nekuton yow kenen la won man dama fakhona yoro ñewut way yoro mu ngi soga aksi no ki dalagut aksi gul sax yow bo ma yoro mi ma gis mu ngi ci ferri bi way wax yu mala wax yoro dina ñibi sen kirade dina delu senegal billahi yoro de sa bungu deugar takku ci ferri bi yobul ko senegal xam nga la bëgg nga xam ki sa goro la yow bang ko fi isi sa jabar wax na gisoo sa jabar onama wax ak man ma waxtan ak yow ci ndiek ak teranga gisoo yow li nga gison moy nang ko fi isi ko xol sa jabar mu guer ko dila gat xana dafa guer nit ñi ba commencé lay guer ay ndanan li nga wax yeb duma ko wax way man tam luma japp xam nga yoro mo ne mom luma japp du ko bay way man tam luma ngank su dogu te pat duma bay kon sa bañ yi dina yaqku ndax bi du dog las degluma bu baax man budu dara sa nañ dem ci boori refatal bi ki sa goro la yow yaane dang ko fi isi ndax ba amna fi mbokk ndax mo lamay jabar té lolou ñëpp ko rafetlu woon légui ku ñëw du ñiba ah ku ñëw si ñaari fann bi si ñeta bek bi légui mu ngi demal how many months yoro mu ngi fi di amal problème mu ñibi way yow ñim doon amal problème lolou motax nga isi ko problème dafa bari légui suma ya amul lu nga xamna dafa rafet légui yépp mu ngi yaxu man kañu jërëna suma man luma wax suma kaddu fi suma kérala man yoro juruluma su nekkon mu ngi jurama man ma wax yoro suma goro la kess legui comme ka legui mom kagne dafa tok fi kerako di sagande yi di jël jassi di man duma def lolou ci ker yoro nañu bis rek man luma la waxal lolou yoro fofu la ko jappa mu ñu rek yoro bu gennewul fetal sa dana may yem yow jassi rek nga gisugo du yow ya isi yoro le nala geral na def linko yow linko sant ci la nekkay doko ba luma ko sant man waxuma ko man dama ko wax mu ñew mu setti rek ci ci asata nit so nekk yow nija ki yaayam ak papa mu ngi de nanan ñu defako nonu rek man mu naaj bu ngu tangala jir waaw bu ko deg wax ji mo tax waye limala xamal moy comme sa goro la jëm lenay waxtan ci ndiek ak teranga nga xol ni ngeen ko négocierer comme soko oyé nako yoro nangam ak nangam jide man mala fi isi won te li ak li neexun ma bayil waye delu bi du solution waye nanan luma la wax rek suma wax legi sax dama ko defa wajala nga wajal kan ñu dem ci bitiki ma xam luma def Yes, and we need to pin him down. If we don't pin him down, muna ma yahal, suma yahale, yahunga. Business bi, we are out of service. We are out of service. Ki waru ko wona ham. Ku jali la, but fum ne ni yore ya mo muna sawe. I'll bring him over tonight. Na defara mako bagas. Asumba ki rob de sangu. Ni nduru na mako foro, te ko foro la sax. Jaru rere. Di ma saf sama kan. Way holal. Man xamna la. Ham sa djiko ham sa bugal lu clean jerejeuf motal debi bes moko wa sa affaire wonna ko ne yow ku set rek ngay di la te debi boba nak pire ngi sangu suba sangu goudi sangu becc sangu ngi set all the time te plus johna ko toothpaste johna ko toothbrush me nako spray ba jinal nga home out wash tam no he's clean trust me yow asan yow ham nga ma de boy ay ki affaire am metti man forox
Eso. Nyao, Kunde. Buguma ko yo hamdo. 100% he will be clean. Head bone all the time. 100% dina clean. Do pere affaire metti adi ki soko kessi. Dafa ya dama ragal mu jegema Assane mu def manieram yoy kuku dafa rabé. Yang ko ciosu rek muy dam. Dara desitu ko. Ra gisone moy kayang kayang en. Billa wala. Yang ko ciosu rek muy dam. Dara desitu ko la ray ko rek. Bu len sax sori. Ay aso. Hey, su ñewé jay ko yefit nandité comme bat bat gal. Lolu mom xam nga ko. Affaire bat gal. Xoj ko, ñagn ko. Soko jé bénn rek fa. Ah, eko ni time amut, ma ngay dem. Xolal defal deal bi, ma ngay am konté la ngay ñew, ma ngay am consignment ñu bari ki bëgg ma yaaxal li. Let's pin him down. Duñ ko nangu. Xolal. Yo bëppé suñu paré sa. Hey, duñ ko nangu. Xolal sa bank account bi na la transfer. Hey, asu ba bay. Hey.